fii ana meete da nga jaay daay yéen loo seere dox nga ne da nga jaay ñëw da nga amee effet secondaire fay influenceur mu lay waxal li nga jàmm baaxul kenn rek a fii jàmm Mame Ndiaye savon Mame Ndiaye savon Mame Ndiaye savon yaa mujj ñëw yaa toj dëkk bi daal di jaay lu baax daal di réparé nit ñi yaay jaay lu baax effet secondaire pas de effet secondaire Mame Ndiaye savon hip hop baa ngi doog a neex nag barki rasulaay hip hop bi mi ngi doog a neex lii mooy aar ngaka Blindé du nit ngaka nandite la ngaka artiste la ngaka daa xëy cuq daf nday di génnee jaas yi di wut kum faat ngaka ni ko fi ñukk xam naa daa mooy loolu daal ngaka ni ko fi ñukk daa dugg ci Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra léegi Mame Ndiaye Savon yow ak Mami Cobra da ngeen di def duo da ngeen di dem studio man ngeen ko de dem leen studio ngeen def duo bu neex ngeen nangu bës bi ci dof nday bi mu ne nii bu ngeen duggee studio rek mooy fay na kenn dootul waxe waxam ndax moom dof la déggul waaw moom ñu koy woo ci guuxum soow muy dof-doflu di génne ay jaasee ki 37 di wut kum faat te xamul ni ngaa ko wootewul loolu léegi Mami Cobra yow ak Mame Ndiaye Savon en tout cas bu ngeen bëggee dégg-dëgg bu leen neexee ren saison bi yéen a koy toj barki alxuraan Ngaka Blindé ubbil na leen bunt yi bu leen neexee saison bi ren Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon yéen a koy toj sans dépend nag ci yéen dugg leen studio man ngeen ko bu leen ragal man ngeen ko dugg leen wax leen lu leen neex bu leen neexee sax def leen ko comédie musicale te mën naa jàll aja bisimilah dof nday fay na muy Mame Ndiaye Savon fay na dof nday waaye yee Mame Ndiaye Savon Mami Cobra fay na dof nday dañ ko woo ci fair play muy Irak Ngaka bon Ngaka Blindé ni ko fi njuk daal di laal Mame Ndiaye Savon Mami Cobra Ngaka moo xam ni muy joobee dof nday yow naxa nga ak benn xel nga Dakar